dafa am benn waay ci dëkk sàngam koo xam ne dafa siiwoon lool ci bëgg lekk doon ko bëgge lool itam ñëpp xam turam. waa ji daal du dégg fenn aw xew am fa rawatina ak céet lu dul ni dafaa dem te moom bu fa demee lenn kese moo ko fi yóbbu muy lekk. moom na bañ a xam sax kii céetal itam na ko bañ a xam moom xew wu mu dem na xam borom xew wala borom xew bañ ko xam en tout cas daal na am lekk rek moom pour mu lekk. du gis mukk ñenn taaj ak lekk lu dul ni dafa dem bokk kook ñoom bu demee daal di lekk mën na leen a bañ a xam sax yoonam nekkul ci loolu. du gis mukk itam foo xam ne dañ faa taal ab taal lu dul ni dafa dem ci bërëb booba xooli ndax danaan feeñu taal de mën naa am ñi ko taal dañuy lekk dara xaar ma dem bu fekkee lu ñuy lekk man tamit ma daal di sukk lekk. benn bis mu daal di romb ay nit ñoo xam ne ñi ngi dajaloo teg benn taabul ak lekk nekk ca ñu tiim ko mu daal di ñëw ci ñoom bi mu ñëwee nag xamut kenn ci ñoom moom tamit xamuñ ko mu daal di leen di nuyu daal di leen asalaamaaleykum daal di leen yàlla na jàmm nekk ci yéen ñi nga xam ne da ngeen a nay déglul gaa yi daat koy tontu ni ko déet ñun nag moom nayun ñun ñu tedd lan ñu tabe lan. fekk loolu lim ci jublu mooy bëgg xool ba xam ndax bu ñëwee dañ koy siis ci ñam wi dàq ko la déet ak bëgg xool seen jikko. bi ñu ko waxee loolu rek mu daal di am yaakaar daal di sukk nag sukk tànkam daal di jël loxoom jëmale ko ci ñam bi mu banqué ay tànkam daal di jël loxo bi nag jëmale ko ci ñam bi fa seenee lekk. bi muy lekk nag mi ngi naan yow suñu borom yàlla nag ma boole ci ñi nga xam ne li ñuy wax du dëgg te ñoom ñii yàlla na nga leen def ñu nekk ñoo xam ne li ñuy wax dëgg la. xam nga daf ni leen danoo nay te xamugut seen jikko nay googu nag la naan yàlla bu mu nekk dëgg waaye ñoom liñ ni danoo tabe googu ñu wax yàlla na nekk dëgg ci ñoom. léegi nag après am ko laaj ni ko waaye yow sax noo tudd biñ ko laajee nag bi muy wax nag fekk ñu xàmmee ko wala ñu xamoon ko. léegi ñu xam xel ni kii diw sàngam mi nga xam ne ñëpp ko xam ci fuqale moom la ñu commencé nag di ko xatal ci jataay bi am ko ni ko wattandikul bu baax a baax de moytul ndax ñun kat ñam bi ñuy lekk nii buñ ko lekkee mën noo dee ndax dafa am tooke. daal di leen di loolu kay lu baax la yéen samay xarit ngeen bu fekkee ne da ngeen lekk ci ñam yi dee man tamit naa ci lekk dee bu ko defee ñun ñu ànd dee ndax yéen bu fekkee ne da ngeen a faatu dee man may dund seen ginnaaw loolu amul benn njariñ de loolu dafa xaram. bu fekkee dafa am loo xam ne da cee nekk nga xam ne buñ ko lekkee dañuy dee ñun ñëpp nañ ànd dee benn yoon rek loolu kay moo gën. loolu la leen tontu léegi nag mu daal di leen di wax ni leen ndax sax dina dagan ci man may nekk seen ginnaaw di dund bu leen faatoo loolu dëgganut di kon kay ñun nan bokk lekkandoo ko rek mu daal di jeex ñun ñëpp ñu daal di ànd dee. bi mu waxee loolu nag gaa yi daal di ree ci tontu bii mu leen tontu am ku ko wax ci ñoom ni ko yow de bi nga ñëwee da ngaa wax ne ñun say mbokk lan say xarit lan ne ko ndax da ngaa xam kenn ci ñun nee na mu daal di koy tontu te bi mu koy tontu fekk na mi ngi ñaag mi ngi tibb ay tibb yu dëgër di ñaag ne ko waaw xam naa ci yéen ab soppe ko xam ne ab soppe la akum mbokk akub xarit ñu ne ko kan la mu daal di junju dank bi mu tibb moom la xam nga xam ne mooy xaritam mooy mbokkam mooy léppam ndax mas ngeen a gis ku bëgg lekk ba mel ni kii